bismillahi irrahmani irrahim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin huwa arrahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin al amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akhyar al-muttaqin wa ala jami'i anbiya illahi wal mursalin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu kilifa yëpp di jël nuyu yëpp di ko teg di nuyu sunu wayjur Baay Fallu jottali ko sëriñ bi ak sunu sëriñ su baax si nekk ci daara ji yëpp. maa ngi nuyu borom xam-xam yu toog yëpp di ko teg ci loxol secrétaire général al oustaz Cheikh Niang mu jaarale ko ci kilifa yi fi teew yëpp. di nuyu tamit amical bi di ko teg ci loxol Mansour Sy mu jaarale ko ci ñëpp. thème bi ñu joxoon nag mooy asbaabul xifaaz ala turaas al axlaaqi li madaaris al quraaniya maa taxaddiyaat al muasira. dinañ ci taxaw ci ay tomb bi ci njëkk mooy mënul ñàkk nit ñu liggéey ci moom defar ko parce que nit dañ koy defar. al insaanu saalix yusna wala yulad wax yàlla wax yoon ci yàlla Muusaa wala tusna ala ayni nañ ci taxaw ak yoon yi nga xamante la ñuy jaar pour sàmm parce que bu ñu waxee jikko rek moom mooy nit dañ asal yooyu dinañ ko jàng benn par benn ñëw ci taxaddiyaat yi dooga ñëw ci annataaji wa tawsiyaat. pour lay taayal waxtaan wi ci suuratu shamsi mooy a'zamu suuratin fil qur'aan min haysul qasam mooy saar bi gën a màgg ci ay ngiñ ci alquran. yàlla dafa giñ ci soor sama fukki yoon ak benn ni qad aflaha man zakkaaha ku defar boppam ba mu baax texe waaye ku sàgg na boppam ba tilim al ko. mu loolu nag mu laaj ñuy laaj kon kan mooy nit moom mooy kan. fu toon laaj bi dafa am ñaari ittijaa hunaak ittijaahan am na ittijaa maddi am ittijaa islami. ittijaa maddi yi dafa yaatu lool idéologie yu bëree bëri fa lañu sosoo. ñooñu dañoo jàpp ni nit yàpp ak yax la du leneen. nit xayawaanu naatiq rab la buy wax lu ko wóotalee rab mooy wax mënul am fekk xalaat amul xalaat mënul am fekk xel muy xalaat amul kon xel mooy différencier. la raison c'est la lumière naturelle qui nous distingue des bêtes et nous rend tous égaux. Descartes moo ko wax. kon nit yàpp ak yax la. ñooñu nag gisee noonu seen yarin yépp ci nit paasewul yàpp ak yax. waaw amu leen ana benn téere ba ñu wax wahmul ilah Richard Dawkins moom moo ko bind. day woote ci téere bi ila daw taxriril insaani min al wahmil qaa'im bi anna masirahu murtabit bi quwwatin a'la minhu yaani insaana laysa illa xayawaanan naatiqan. maanaam dañoo war a libéré nit ci ngëm-ngëm bi mu xaw a gëm ni parce que moom ci téere bi nee na dof mooy ku gëm kenn nit ku gëm benn wëhm. waaye bu dee mbooloo nag ñoo ko gëmandoo loola ñu gëm lu moo ñu woy diine ni bàlli ma ci kàddu yi tox ko te yàmbaan ni bopp bi di cookaal bi xay war a man nag bu dof noonu lay diine yi def nit ñi af yoonu chong dégg nga am na ñu gisee noonu mooy ittijaa maddi yi gis yi ñu bëree yarin yi bëree fa la soqee ko. kooku anaani lay yar anaani koo xam ne bi nii dana gën a yaatu ci def yi. anaani goo xam ne bi nii dund gi du ko jàppee kaaka alxayaatu kaaka xuz minha ma tasha dund gi gâteau la rek la vie est un gâteau eggal nga tibb ci lu la neex. ñeneen ñi laysu ixwa duñu ay mbokk mais munaafisoon lañ ay adversaire lañ. même boo xoolee ñaar ñi nga xam dañuy yar ci yenn bi ñuy dencante ci biir kër gi ku góor gi day jàppee ku jigéen kenn ku nekk adversaire jàpp morom bi. ñëw ci al ittijaa al islami yi danañ fii gën a yaatu ci def yi. ci islam nit du yàpp ak yax de. xam nga am na benn wax boo xamante ne man dégg naa ci Baay Fall dégg ko sëñ bi mu di ko wax bi moo résumé waxtaan wi lépp wax bu gàtt mooy ñun yafaluñu waaye dañuy dundal. ki jàppe nit yàpp ak yax mooy yafal waaye kii dundal nag lu mu dundal ci nit al xiyam yonente dañ fay ñëwoon pour di defar nit dundal xiyam yi. moo tax bi sang bi ñëwee yonente bi ni damaa ñëw pour mottali la sama naataanga yonente doon liggéey innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. kon nit ci lislaam nan la nafxatun min ruuxillah fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi fa qa'u lahu saajidin. nit ci lislaam leer googu la ñu ruux nag xamuñu ko ndax li ci alxuraan wax rek min amri rabbi waaye li koy symbolise mooy xiyam yi mooy mbaax yi. yàlla dafa defal nit xel muy xalaat
defal ko làmmañ wi wax lisaanul naatiq arrahmaanu allama alqur'ana xalaqa insaana allamahu albayaan mooy benn appareil articulatoire bu mën a génn ay langues yu bëree bëree bëri mbaam amu ko day ŋaax fas amu ko day ñaxal ginaar amu ko day sab xaj amu ko day baw defal ko loxo buy jëf wane woon nag bi jëlal bouteille bi nga dem ci robinet bi duy ndox ma kii mënu ko léegi nag nit moo ko man bu duyee bouteille ba noppi am na leneen lu yàlla defal nit mooy liberté de choix bu ko neexee mu naan yiw la bu ko neexee mu jox Sëñ Fall mu naan yiw la bu ko neexee mu xëpp ko keneen ci kanam tooñ la bu ci nekk am na conséquence yaa nga dégg ak tàggatal ko lépp loolu lépp yàlla dafa lay nit lu tax ndax ak neen la déedéet afa xasibatum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna laa turja'uun wa maa xalaqna samaawaati wal arda baynahumaa laa'ibiin maa xalaqnaahumaa illaa bil haqq kon loolu daa am lu tax yàlla defal ko nit kon nit ci gàttal kaa'inun qiyamiyyun ghaa'iyun haadif nit la ko xam ne ay xiyam moom moo ko ci la war a dund dégg nga am jubluwaay boo xamante ne bi nii fa la war a egg jubluwaay yoo nga xam ne bi nii buñ ko tax ñu war koo yar war koo defar kon mu egg jubluwaay mooy ban mooy egg ci alkamal lan mooy alkamal almaanawi ci alquran karim mal martabatu al ahsan li yabluwakum ayyukum ahsanu amala idfa billati hi ahsan boobu martaba boobu mënoo fee egg mukk fekk dundu luñ cew xiyam yi mooy mbaax yi moo tax daaree alxuraan di liggéey ci nit di dundal xiyam yi yonent yi loon ko dundal yonent yaa xam di ko dundal moo tax suñu wax ne ñun dañuy dundal li ñu dundal mooy xiyam yi la dundal ci nit bii des muy nit dañ ko war a yar ba mu baax ndax moom mooy alkainul muahhal li hamlil amaana dafa am benn responsabilité divine yàlla da koo gaaral asamaan mu gàntal mu gaaral ko suuf mu gàntal mu gaaral ko montagne gàntal nit jàmm ko loolu ban la mooy taxawal am pénc mu set talaat sa sàpp yàlla ak dundal adduna bi anshaakum min al ardi wastamarakum fiha loolu mooy lan mooy iqamatu xadaaratin aadila civilisation bu maandu boo xamante ne bi nit day tedd ci biir li am Europe de civilisation de Europe parenthèse loolu de civilisation parce que civilisation boo xam ne quatre siècles de traite négrière ci lañ ko tabax et de colonisation boo jàngee xibaaru xadaar bu Rose Garaudy mi nga wax sunu maam yi ñu doon yóbbu pour ñu bay seen tool xam nga Europe ñetti étape la jaar moo tax mi ngi nërmeeloo ndax jeexal na étape marxalatul nahri bi ñuy tànk ci dex gi di bay seen tool yi raisin yi seen tool yi kii yi boobu sunu maam yi ñoom lañu yóbbu woon ay téeméeri millions yóbbu nañ leen Afrique ci Afrique yóbbu leen Europe Indien russe yi lañ bëggoon a jël mais Indien russe dañoo fragile ñu rey leen daal di jël ñii civilisation boo xamante ne bi ni koom-koom ci carte lay dox millions ñooy perte kenn doo gagné civilisation boo xamante pour mu mën a imposer fokk mu tas nit ñi noonu la leen te leen noonu la elle divise elle sépare et déteste les uns contre les autres pour mën a kii loolu civilisation la li xew Hiroshima ak Nagasaki ndax civilisation la ko def kon civilisation bi yàlla bëgg nit tabax ko pour kii mooy xadaara aadil ci juróomi kenu lay moo ko yam bu ci nekk mooy ixtiraamu nizaam fokk nizaam am alkawnu kulluhu adduna bi lépp ci nizaam lay dox ci organisation ba xoolee jant bi ni muy doxee di wër boppam suuf di wër jant bi guddi wëccëg di am ak même cellules yi nekk ci biir nit yëpp dafa am loo xamante ci lay dox mooy benn loi bu ko nose rabbuna allazi a'ta kulla shay'in xalqahu summa hada c'est la loi cosmique qui gouverne l'univers de la particule aux galaxies lépp ci lay dox loolu nag la yàlla bëgg nit doxee noonu moo tax mu wàcce lislaam boo xoolee nit ñi jullee boo dee julli boo xoolee da nga xam ni dëgg lii lu am solo la imaam taxaw ci kanam ñëpp taxaw ci ginnaawam baanaamu sànq lañ ci tolloo ñëpp ni tekk imaam dëxawul bakkan mais ay texte moo koy gidde bu jëmee ñu sàbbaal noonu la bëgg dund gi lépp mel noonu loolu boobu mooy première keno bu yanoo civilisation xadaara aadi la mooy ixtiraamu an nizam fokk nizam am loolu moo tax naafiq bon parce que yéefar bi dafa taxaw fële ni mbir mi bëgguma ànduma ci am na ki droit waaye naafiq li tax mu bon mooy di dugg ci biir di gor di yàq nizam bi moo tax alxuraan wax ne fi darkil asfali min an naar fa gën a kii ndax nizam dañuy kii kon ixtiraamu nizam mooy rakiza al ula bi nga xamante ne ci la xadaara aadila di kii bi ci def istismaar waqt maanaam nit ku ñu defar laay wax de moo war a taxaw civilisation waqt daa am ñaari temps daa am temps mécanique mooy bu heure moo jot nii ñu ni 10h30 bu ci kanamee 9h dañu nopp mooy temps mécanique bi mais am na benn waqt boo xam dafa ko lié ak battement du cœur mooy an nafas al waqtu huwa nafas Malik bind bi ci
su surutu nahda mi ngi wax sunaam aada bi moyee yàlla ñu génn ko àjjana mu ñëw fii ginaar romb ko mu gis yaramam dañ ko suturaale donc fas romb ko mu gis yaramam dañ ko suturaale karaw rab yëpp mu gën a suturaale ko moom mu def yaramu neen daw dugg ci am xunti suñu borom ne ko génnal nga dem liggéey jox naa la ñett jox naa la xel mi xalaat jox naa la suuf jox naa la waqt al waqtu huwa nafas mooy nombre nokk yi am na ñu yamal xiyaam xisaab nombre nokk yi lañ lay limal amoon nga nangami nokk gu nekk loo ca def foo ko def kon xam al waqt muqaddas nga xam noo koy exploité bokk na ci li tabax civilisation bi ci ñetteel ba mooy nashru wa tarsix lugatil ilm wal maarifa xam-xam bu amul civilisation mën na la am foog xam-xam am waaw xam-xam loolu moo ko wax daa day ko moom ki kon foog xam-xam am ndax bil ilmi tanhadul mujtamaat wa tatawar ci xam-xam ci la penc yi di jóge waaye ñàkk ko ci la ñuy nërmeeloo ñeenteel ba mooy al amaana wa mukaafahatul fasad maanaam fokk amaana am honnêteté ak xeex yàqu-yàqu ci politique yàqu-yàqu ci koom-koom yàqu-yàqu ci ay jikko yàqu-yàqu même yàqu-yàqu ci biir boo gisee mën a tubaab yi biñu demee bañ leer ba leen ma de bañ leen dañu am indépendance dañoo yàq egg foo xamante ni bi nii ci ay reen pour ñu buddi ko day jafe exemple bi ma lay jox mooy ni yàq environnement bi al fasad al bii tey kokki gi ñu toog nii bu fekkoon te ni bi nii fu garabu niimaa nekk garabu mango fa ne muy mel te garabu niimaa ni posen di def nit noonu lay def suuf si dañ ko andi uniquement pour empoisonner suuf si waaw kon yàqu-yàqu boobu fokk mu jóge fi civilisation mën a taxaw te kenn ka mën a jóge mooy nit ku ñu defar bi ci mujj nag mooy al masuliyatul qiyamiyya mooy am responsabilité ni da ngaa war a baax da ngaa war a baaxal da ngaa war a tedd da ngaa war a xeex tooñ bi deme noonu lu ko loolu kon nit mënul ñàkk ndax nii la war a def nag fokk ñu defar ko yan al asalib yan jumtukaay la ñuy jaar pour defar nit ci daara alxuraan yi ak tawiyatul axlaaq yi moo ci njëkk tawiya axlaaq yi mooy lan mooy fexe ba nit ki xam takwinul maarifa bil xuluqi wal qiyam al insaniyati nabila wa taxdiid nawiyati suluki al qawim wal xasd al iltizaami bihi wa taxdiir min xuluqi sayyi wa tanfiiri minhu maanaam nit am xam-xam lan mooy jikko ju baax lan mooy xëyam yu baax yi te tamit nan la war a comporter wa ak tënku ci ak teen moytandiku luy jikko ju bon ak daw ko pour loolu am na ay jéego yoo xamante ne daara alxuraan ci la ñuy jaar jéego ba ci njëkk mooy binaa wa aqliyatin fikriyati nayyira nit xel la fexe ba xel mi baax xel mi mu ne xel mu sell mu laab pour nit ki xelam baax fokk ñu libéré ko waaw ak tahriirul insaan libéré ko ci pas-pas yu bon yi docteur Ahmad Muxtaar Lo ci téeréem bi même secrétaire bind na ko tam ñoom ñaar ñi bind nañ ko am nañu wax ak tarbiyal imaniya maanaam fexe ba nit ki am gëm yàlla gu wér dégg nga lan moo ko war digganteem ak boroomam dégg nga sànni lépp loo xamante ne shirk la ak jaxase ak xuraafaat ak aada yu bon yi kon nit fokk ñu libéré ko parce que pas-pas bu bon day bloqué doomu aadama maanaam énergie yi nekk ci yow doo ko mën a exploité duutoo gis duutoo dégg moom alxuraan bi wax suuratu Muhammad ulaa'ika allaziina la'anahumullah wala fa asammahum wa a'maa absaarahum maanaam shirk gu bari moo tax yàlla rëbb leen ndax la ciir ma leen gisatuñu déggatuñu kon première jéego pour nit ki am xel mu sell mu laat mu mën a xalaat mooy fexe ba mu am pas-pas bu wér boo xamante ne bu kii la bi ñu def al-i'timaadu ala dalilil qaati' ab jullit du làmbatu yàlla kenn du jàmmatu wax nabbi'uuni bi ilmin haatu burhanakum fa'tu bi kitaabikum moom maa am xam-xam bu leer boo xamante ni ci lay jaar xam-xam lu mu gën a leer rek nga gën a gis fi ngay jaar bu ko defee mu jëfee ko Seydina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu nee na yonent bi daa leen jàngal fukki aaye kaana yuqri'uhum al-ashra mu jàng ko ba mokkal ko jëfe ko ba roode ko dogalam ci yéen fukki ba doon ñi boole jàng ak jëfe ci loolu ci la ñuy jaar ba tabax nit ko xamante ne bi nii dana xam nga wér beneen mooy at tarbiya al axlaaqiya wa riyaada sulukiya yar ci nit ki jikko yar nit ak mbaax la indaale parce que tarbiya li muy firi mooy namaa mu jóg ci yamaa yéen moom da nga li mbaax yooyu mu indi ñu sàmm ko ba noppi màggal ko pour sàmm ko tarbiya axlaaqiya daa am ci ay usus yi muy taxaw ba say njëkk mooy tathiir bu bidaanil fardi wa tanqiyatu muxtawaahu daaxili min al-inxiraaf wa shuur al maradi maanaam biir nit ki ñu nettoyé ko ba génne
yi nga xamante moo nekk ci biiram ci ay feebar am ay feebar di ko waaye saqaafatu taxalluf comme nekk ci yow fekk mi ngi ci pénc mi rek dañuy nekk ñu taxalluf la ñu doon ba ca bokk na ca saqaafatu fuqdaani siqati billahi subhanahu wa taala ñàkkaa wóolu yàlla subhanahu wa taala te loolu pas-pas yi ba ni ma ko yandi école Quran day yar ay doomam ci gëm yàlla di jàng alxuraan kan di ko settantal di ko xam kiy jàng alxuraan di ko settantal di ko xam mu ànd ak sellal njàng moom daa am luy meññi lan lay meññ mooy wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin yàlla nee na ki gëm yëf yi dëgg ndimbala man maa ko yore ñàkkaa wóolu yàlla yaj'al muslim munhaaran mashruuran dégg nga nit day def nit mu nekk ku nërmeelu lu ñëw rek mu nërmeelu ci kanamam nekk ko xamante ne bi ni léppam déparalysé du dama dem ci kanam waaye boo gëmee yàlla wóolu ko da ngay dal xam nga soow du pàllax di tuuru parce que dafa way waaye meew mooy kii te borom subhanahu wa taala nee na yow mi nekk ci téere bi di ci liggéey yow mi jàng alxuraan yow mi nekk ci ak mbaax bul xalaat nahnu narzuquk te wa maa tuuaduuna fa wa rabbi samaai wal ardi innahu la xaqun misla ma annakum tantiqun sa wërsëg man maa ko yore moo tax nit ku alxuraan defar ba mu pare du am crise financière ku yaakaar compte wala poche moo koy am compte day jeex poche day jeex maa indi min fadd waaye wa fi samaai rizqukum kon bokk na ci li daare alxuraan def bu nit ki am jikko yu tedd mooy génn ci moom ñàkkaa wóolu yàlla waaw ko képp si ma sa xel yow yar rek xam nga loolu wóolu yàlla fa mu gën a méttee foofu la ñu gën a yaakaare yàlla suba xam ne yaakaar yàlla dina ñëw beneen feebar boo xamante ne bi dañ koy dindi ci dañ koy pour nettoyer nit ki mu am jikko yu baax mooy saqaafatul ya'si min at-taghyir wal islah dem ba ni yàkki ni yasal ni li mënuñu si dara yëgs feebar la al yëgsu daa'un xatiir tusaabu bihi ash-shakhsiyaatu ad-da'ifa wan nufuusul munhaara indama tataraakamu amaamaha suurun min al-fashal nit ki bu amee bu échecgee bu daanoo ñaari yoon dutu jóg ne mbir mi du dox te foofu la gën a baaxee feebar la boo xamante ne mi du dal ab jullit yarab daara day dindi ci nit loolu fa mu gën a méttee xoolal ayuba alayhi salaam ca biir lëndëm bi jën wa lëndëmu biiru jën wa lëndëmu biir géej ga fanaadaa fi zulumaati foofu la yaakaaram dëgg nekk ci yàlla mu daal tudd yàlla nee na fastajabnaa lahu wa najjaynaahu minal gham te wa kazaalika nunjil mu'miniin imaam Ali wax na ci munajaatam bi ne ilaahi law azabtani alfa xijjatin fa habdu rajaa'i fiika laa yataqatta'u boo mbugaloon junni at ci biir sawar sama buumu yaakaar ci yow di fini ci ko waaw kon yëg feebar la boo xamante ne bi ni penc moom daal moom ba ma ñu toog du ñu dem waaye lu bon ba fi nekkee dañ koy war a jëlee liggéey saqaafatul ajizi lot mënoo def dara am ñoo xam ne bi ne dañ leen di yóbbaale mënuñoo def dara parce que gëm nañu ñoom mënuñoo kii wala daara day yar ci nit ki al irada nam ma doon dara nam ma def dara fexe ba fi nga nekk nga mën a jariñ ki parce que al ajizu natiijatul kasal wal xumuul wal qu'ud maanaam tayyal ni yàcc ni yasar toog loolu mooy jur lot loolu daara daf koy dindi te loolu mooy inna allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim ak tarbiya al axlaaqiya ak al riyaada sulukiya mooy bokk na tamit ci uslub yi daara di jaar pour sàmm jikko yi mooy yar nit ci al qiyam yaa bunayya aqimi salaa suratu Luqmaan xoolal si Ahmad Saxiir Lo dana koy jàngal aqimi salaa bu julli jotee mu ñëwal boppam commencé ci xale yu ndaw yi mooy rëdd sàppe si mooy taxaw rëdd ko koñ ba koñ sàppe di xoj mu xool ba mu baaraam yëpp tolloo mu dem ci sàppe si ci des ba ñëpp mu doog a dem ci kanam bu demee ba ci kanam ñu bëri daal nañ ko dégg bu demee ba taxaw ci minbar bi ba ñëpp ne teg mu ne na ngeen moytandiku mag du julli ba noppi dem fekk amul julli waaw allahu akbar kàbbaru almal boo ci ànd ak imaam sa julli yàqu na boo ko ci fekkee sa julli yàqu na boo ko jiitu sa julli yàqu na bàyyi ba imaam ne allahu akbar nga doon ne allahu akbar wax asalaamaaleykum fa nga xam ne ni mu koy pratiquer xam ne riyaada dara ci tàggat wa'mur bil ma'ruf wa nahy anil munkar responsabilité sociale mas'uliyya qiyamiyya tàggat la ci nga xam ne bi nii ku nekk daara ji rek da nga boole jàng ak tàggatu loolu fi jugee ku nekk daara yor jàng yor ko na nga ko war a yor bu ñu la joxee réew mi nga yor ko parce que yor jàng mu ko joxe yorum réew waaw kon loolu tàggat boobu tamit bokk na ci loo xamante ne wasbir ala ma asabak al qudra ala muwaajah tahaddiyat yow mi fi nekk ni nga nekk dañ lay waajal ndax boo fi jugee rek am na ay défi
ndax am na koo xam ne bi ne moom nañuy bañ mooy ko liggéey ci lu mbaax boo ko liggéey rek song na la waaye def na ci énergie boo xamante ne bi ne bu la songoo reculer loolu tamit bokk na ci nga xamante ne bi da ko daan kii waaw wala tusaghir khaddaka linnaasi maanaam bul na nga woyof de mu des daal bul doyati parce que réew mi ñu nekk di fa doyati dañ lay paccal comme limon da ngaa jeex ñu sànni fële waaye da nga kun sharifan wa lillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin yooyu sëñ bi da ko daan def muy kii fastaqim kama umirta maak xamal yow mi ngi nii nga jub xocc jaar ci jëm ci kanam bokk na ci uslub bi mooy ijaadu al qudwati al hasana am ay modèle yoo xamante ne bii nii yàlla am na ñu baaxal ci alquran karim ni ulaika alladina hada allah fa bi hudaahu muqtadi ñi la yàlla baaxal royal ci ñoom ba bëggee dem xudwa boobu tamit uslub boobu xamante ne bii nii mën na ko nga xam ñoom ñoo ñal moo yonente yi ak ñu baax ñi nga xamante ne bii nii kii at tadrib ala al ata wal juud tàggat la ci joxe nekkul rek ni joxe alal la de waaye joxe sa temps joxe sa dund joxe sa lépp ci yoon yi joxe gisuñ ma saxir loo jàngale mooy al ata ul wa'i mooy bu gën a kawe joxe yi xam nga daam joxe yi daa ñoo fa sabari fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna am na kuy joxe parce que joxe jibil la ci moom dafa judd rek tabe lu ma am joxe kooku moom jikko la ci moom kooku mën naa soppeeku situation mën naa ñëw dutul joxe wala lu ma ama yoon mu joxe kooku joxe boobu am na kuy joxe li raxati nafsiya maanaam ñu ni jotaay bi de ñi fiy ñëw ku ñëwoon na nga joxe nangam man fekk joxe du ma féex léegi kon dama koy joxe li astaqirra nafsiyan pour ma am istiqraar nafsi ba bu joxe ba tey baax na am na beneen joxe ba ñuy wax joxe li hubbi al zuhur nañ ma tudd ci tànt bi nañ wax sama tur l'islam daq ko di charte tudd tur wi nag encouragé ci des waaw joxe yëpp am na joxe nag pour am tuyaaba ak am ngërëmal yàlla booba tamit joxe yi yëpp da ngay joxe pour jël waaw waaye joxe bi sëñ ma saxir loo def dëgg mooy al ataaul waa'i fi yàlla lancé benn appel wala takun minkum umma na am ci yéen mbooloo moo xam ne dañuy joxe seen bopp ba jeex takk ngir woon nit ñi andi leen ci yiw yi moom la dund moom la jàngal moo taxal mu joxañ ñaam ba ni donc yi may jàngal bu ñu màggee dut ma soxla ndimbalal kenn ndax def ñoom loo xamante ne bi nii xam nañ ni al ataaul waa'i mas'uliya te danañ taxaw joxe boobu tamit islam da ci tàggat njabootam ba tax tamit loolu dañ koy taxawaay boo xamante ne bi ni taxawaay bu jégg dagal si ma saxlu jàngale ko joxe léppam joxe dundam joxe alalam joxe njabootam joxe lépp ba bi mu génnee àdduna gisuñu matériel bu ñu mën a miraas waaw booba lay doog a am nag ndax maada faqada man wajadak maada wajada man faqadak ndax ku jox lépp yàlla am yàlla te am ko am yàlla am nga lépp waaye ko ñàkk yàlla yoroo dara kon loolu mooy al ata al waa'i bi ci des ñëw na ci def yi nga xamante ne bi nii bu tëjee ko moo nekk ci kanam ki nga xamante ne bi moom mooy war a liggéey def yi yëpp mën nañ koo tënk ci al-ijtiyaah al-gharbi al-thaqafi l'invasion culturelle de l'Occident ni mu ñu envahir ñëw kii loolu daa am lu mu jur daa jur al itlaq al hurriyat xam nga yar juróom-ñaar la na koy jàngal jubbanti ko defar ko taxawoo ko aar maanaam enseignement éducation formation orientation encadrement information et protection yëpp dañ ko war defal nit ki ci ñaar fukki at ak benn même ginaar boo xoolee ñaar fukki fan ak benn ci lay bóof ginaar bi bóof nen bi nii nen bu génn mu xëccat waaw benn nen du sori bu demee ba sonn xiif day dem lekk ay minutes ñoo yar kooku nga yar tamit noonu la war a mel liberté moom moo gën a gaaw ci détruire nit liberté ba demee mënul ñàkk nga mel ne médicament petite dose fait du bien forte dose fait du mal te léegi nag yi xew léegi nit ñi dañoo libre moo tax yar tamit jafe fokk ñu taxaw boo xamante ne bii loolu day kii bokk na ci défi yi tamit azmatul qiyaada maanaam crise d'autorité kilifteef amatul waaw ndax kenn ku nekk léegi yaa yilif sa bopp la philosophe waxoon Protagoras ca fële ca Athènes al indiya fal ya'taqid kullu fardin ma indahu kenn ku nekk daal la nga gis ba ne baax na ci yow doxalal loolu anarchie mooy am seetaane mu dellu si loolu moo xam léegi ki ñeen wooye kilifa da ngay gëmm di gis seeni erreur te kilifa daa war a mel ni asamaan ci nit ki asamaan ni mu tiime nit ki
ba mënoo koo jot ndox mi di wàcc day dundal kilifa dëgg noonu lay mel ci yow si ma saxi la maanaam ci donga yi dafa leen tiim ci xam-xam ci mbaax ci sell ci jub ci maanu ci bëgg yàlla bëgg yonante bi jeex tàkk ci liggéey bi ba noppi ni ndox mi di dunde la suuf si noonu la ay njàngaleem di dunde la xolu dong ak seen ruux waaw mais loolu amatul léegi ñi way kilifa ñëpp da ngay gëmm di gis seen i erreur loolu tamit am bénéfice la boo xamante ne tamit ñu ngi sunu kanam bii des azmatul hawiya la crise d'identité ku sama saxo dafa ku xeroon la ci identité donga yi demoon na ci ba léegi mënoo demoon na ba nangul ko sol pantalon boo waxee mu ni ñi may yar damaa bëgg ñu am lu ñu mel identité léegi nag loo amatul léegi ñu bëri ci xale yi boo xoolee am na ku ñuy toppandoo na muy watoo la ñuy watoo na muy doxe nañuy kii di ko yooyu tamit suñu problème ba azmatu saxsiyatul muzayyafa la dépersonnalisation personnalité amatul ñu doon nii l'individu et la société s'éloignent de la personnalité société bi lañ ko xamee woon bu njëkk mooy booloo doon benn kenn ku ne sopp sa morom léegi ñu ngi ko al-uzla al-ijtimaa'iyya kenn ku nekk sa bopp yow sa doom ak sa doomu kenn nga yemale ku jàdd nga jubbanti ko léegi balaa dem jàmbur mu yóbbu la ci yoon inhiyaaru al axlaaq jikko yi daal di nërmeelu la corruption des mœurs jikko yi daal di nërmeelu yëpp yàqu délits yi ak crimes yi fu ne mu fay jaar loolu mooy yi nga xamante ne bi ne mooy défi yi nekk suñu kanam waaye teewul nag moom liggéey moom dana dox incha allah ndax ki koy doxal keneen la koo xamante ne bi ni du nit yàlla ma koy doxal ñu dañuy sabablu rek dañuy sabablu rek comme big bi docteur mu ngi yor xale ma gi di bind waaye big bi bindul kan mooy bind mooy loxo bi mooy bind yow mi nekk tool bi di liggéey tamit di jàngale di yar du yow yaay defar waaye keneen mooy def docteur kañ lay bàyyi big bi teg ko fële bu big bi kal ci liggéey mooy gis sa bopp wut ci leneen du yàlla waaw wala mu jeex ci kàddu gu gàtt daal loolu mooy la xam waajoon nañ la ko ci li nga xamante ne moom mooy asalibul xifaaz wa turaas axlaaqi wa fi manhaj quraaniya ma tahdiyaat al-maasir ñu ngi nuyu ñëpp di ko làq ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin wallahu waliyyu tawfiq